salaamaaleykum mbokk internet yu BN TV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax rek saa su nekk fi ñu koy defee dem mbégte nag ngir jàkkaarloowaat ak yéen rek di leen taataanal leen rek ci li xew ci réew mi nag ñu ci def taxaw seetlu fii ci BN TV Sénégal waaye nag bala ñuy tàmbale rek tey émission taxaw seetlu bi di leen fàttaliwaat Café Touba cant gi rek mi ngi noonu acca Café Touba cant gi set sell neex mi ngi noonu acca nga gaaw rek am si say commande gaaw wala moo manqué moom tamit nag Café Touba cant gi nga jaar kon suñu numéro commercial rek di 77 234 55 52 77 234 55 52 su ko defee di nga am ci Café Touba cant gi wala nga jaar ci 77 181 22 93 77 181 22 93 su ko defee rek dañuy ñëwoon kon ànd ak yéen ci tay taxaw seetlu bi kii di Oustaz Modou Fall ñu dégg nag mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci réew mi muy méttiwaayu réew mi jafe-jafe yi nekk ci réew mi dëgëraay bi réew mi dëgër ba tax muy encouragé nag ñi nga xam te nii ñu ngi fi te seen xel nekkoon ci jël gaal gi mbaa ñu jël yoonu suuf bi ñu koy faral di waxee ñi bëgg a tukki classe pandim gi di leen wax ne leen leen jóg ku ci nekk génn réew mi dem Europe daani sa doole ndax Europe du Sénégal waaw te ni mu ko waxee sax xëy na dëgg la Europe du Sénégal ndax loolu moom yàgg nañ ko xam waaye nag Europe du Sénégal taxul Massamba bëgg a dem Europe rek daal di jóg léegi dem Europe waaw loolu nañ ci bàyyi xel Massamba mën naa toog fii ci Sénégal gii am loo xam te ni ka nekk Europe sax ndeysaan da koy ñëwee te du ko xam moom ba tax na rek bu déggee wax ji mën naa am encouragement boo xam ne nii kon damaa war a jóg rek dem fay ji li ma am gaal mbaa ma jéem a teggi natt jël ci gaal maa ko ci mel ni sama yaay ma sonal ko ci oram yi mu yor tayle ko ma daal di dugg gaal dem Europe te mën naa egg Europe mën naa bañ a yegg Europe te mën naa egg Europe sax dem Europe gën a naqari fii ma jóge di Sénégal kon nag loolu di kàddu yoo xam te ni Modou Fall moo ko ci ni bala ñu si jàll rek ci commentaire yu bëri dañ daal di bàyyi kii di son yi bu nga xam te ni bu solution am na ay kàddu yi mu yëkkati daal ñu dëgtal kàddu yooyu Modou Fall yëkkati ñu teewle ko di ñëwaat. jigéen tey li ñu indi mooy Modou Fall da doon def façon am yooyu muy def di waxtaan bu tegee téere bi au lieu que mu jublu ci liñ ko fa tegee mu nekk ci leneen ñu bari nag daan ne Ousmane Sonko la bëgg a wax da koo ñimewul ndax Ousmane moo waxoon ni na ndaw ñi gëm seen bopp te toog ñu bari ni dana neex incha allah Modou Fall génn ni bu fi kenn toog. réew mi ci metti la jëm te 2026 bi dana metti ku mën a tukki tukkil ku mën a jaar say or jox sa doom mu tukki tukkil ku mën a leb ci banque yi lebal tukki lam ca wax nag dañ ciy déglu si lëf buñ paree nag ñu daal di ñëw xool li ko gaa yi indil ci internet bi ba tax Fall di saaga Alaaji Modou. seen 100 francs leen jàppee 100 francs 1 euro 1 euro boo ko wecc ko mooy 650 fii Sénégal li nu jàppee ñoom seen 1000 francs nga xam ne tey boo taxawoon ci bar bi par exemple jënd café bay génn dajeeg tubaab mu la koy may ci lim gën a tuutile ci këyit 5 euros la 3500 Sénégal 10 euros di 6000 20 euros di 12000 50 euros di 32500 nga gis ku ne bitim réew di liggéey di fayeeku 3000 euros 2 millions francs CFA. fii Sénégal yow mi ne fii da nga am salaire 2 millions est-ce que sax député bi ne Sénégal di yuuxoo ko wax am na salaire 2 millions est-ce que ministre bi sax salaire am àgg na fa donc yow boo rayantee ba tukki mën nga koo am parce que Europe ñaara fa am liggéey mbaa jaay am na ñoo xam ni ay immeuble la ñu am ci réew mi te lu nu am jaay ci géej gee leen ko may man ñaata temps laa immigré 6 ans yu mat sëkk yoo xam ni awma këyit nekk clandestin jënd samay saak topp géej gi di ko jaay 6 ans ñibbisiwaat Sénégal bokk ci coow li bokk ci wax ji bokk ci ñi fi gën a ràññeeku dara rawuma fi te lu gor di am naa ko gëm sama bopp donc man li ma leen di wax dama koo xam bu leen topp ñii ñuy jël seen bopp yi naan leen toog leen fii tus amu fi tus dara amul Sénégal ku fi toog da ngay perte bu kenn yàq seen bopp naan Europe waaye pas yi nga xam ni seen passeport diplomatique yi day jeex mënuñu ko renouveler rek ci ay stress lañ nekk parce que jàpp nañ ni ku noyeetul climat Europe wala faju ji woo dootoo wér Europe du mas a yem ak Sénégal Europe du mas a yem ak Sénégal xaju fi maa faa topp yëlëb sànni ginnaaw bi lii Alaaji Modou ñu dem jéglu ñaareelu élément bi nga xam ni moom lañ la jox
ku yaakaar ni tukki mooy tax a am booba yëgoolu xew boo demee bitim réew da nga fa gis ñoo xam ne def nañ fa 20 ans te dañuy am problème mu yónnee dépense 20 ans dañ koy def bitim réew dañuy am problème mu yónnee dépense mais dañuy am problème mu fay lu yaas kon nga xam ni dem Europe taxut a am teraanga am nañu nit ñu ne ci réew mi ñoo xam ne amuñu carte d'identité bay am passeport loo indi ñoo la koy wecc am na ñoo xam ni ñi ngi fii ci réew mi seen teraanga di leen fi fekk. gii ku yaakaar ni fi la àdduna bi yam nax nga sa bopp waaw lu fii am Sénégal am na ko waaw waaye am na ñoo xam ne nag fii mooy seen àjjana même buñ deewoon dem safara sax baax na waaw am na ñoo xam ne takk di diri sax boo leen ko doon def da nga leen diri ba seen yàppi yaram yi jeex takk waaye duñ ñibbi. mi ngi noonu jërëjëf El Hadj Modou Diouf gannaaw ba nag bi lii xewee booy vidéo yi ma la tegal lañ ko partagé di ko fàttalil gannaaw ba nag Modou ngay dagg ay saaga yu méttee ci réseaux sociaux yi xam naa fuluti nañ ko. net ba ma ngay ubbi ma ngay tëj waaw léegi nag ndax mere régime bi fi ne war naa tax nga waxoon ay weer ci ginnaaw wala ay at ci ginnaaw nii bitim réew dara néew fa am na ñu fa nekk ñoo xam ne location mënuñu koo fay amuñu lu ñu lekk. dañoo bëgg a ñibbi si lu fu waay indi ñu wecc la ko bëgg a xeex ak régime tax na nga ne nag ku mën a jaay say takkaay jaayal te dem. tous amu fi ndax jar na ko. mais xam nga dafa xaw paradoxal Oustaz Modou Fall. parce que paradoxe bi mooy maanaam moom rek moom jëmmi Oustaz Modou Fall. am na ñu bari ñaan Sonko lay tontu parce que Sonko moo ne atum 2026 réew mi dina neex ak yooyu. moom mu génne 2026 bu fi kenn toog réew mi du neex fii du jag du baax. mais moom maanaam moom jëmmam moo ko tontu moom Modou Fall. jëmmam waaw moo ko tontu mais Modou Fall nekk na Italie 6 ans comme ni ma ko waxee Modou Fall musul taxaw mu ne am na kër. déedéet. bi mu ñibbisee la am kër. Aziz Ndiaye ko may. non foofu bu sa dugg ci loolu. maanaam may leeral la noonu kër gi la loolu kër gi genn gi Macky Sall la ko tabax muy daara ji genn gi Aziz ko may. mais dindil ma Aziz. waaw ñu yem rek ci liggéeyam suñu waay la xala dindil ma Aziz non daf fi may wax xam naa ko de. mais dama bëgg analyse bi rek. ñu gën a comprendre Modou Fall ni moom jëmmam rek. weddi na li mu wax. c'est bon mooy def na fee 6 ans mënu tabax kër. mu ñibbisi nekk fii di liggéey tabax kër. kon fii. waaw fii gën kon nit mën na fi ne tabax kër. waaw. bi mu ñibbisee la takk ñaareel. booy takk ñaareel yaakaar nga ni li nga amoon benn jàpp nga ni am nga ñaar ba mën a takk ñaar. mais daa fekk kuy liggéey mu takk ko de. non ak ku mën a takk. maanaam moom yokkuteem ci dundam moom yokkuteem. waaw lépp fii la. Sénégal waaw. def na 6 ans fee lim mën bi mu ñibbisee bi mu nekk fee mënu ko. effectivement. kon moom ay kàddoom weddi na ko. oui. te Europe gi muy wax des fois train de vie yi bokkul. bokkul. waaw train de vie yi bokkul fee mën nga gagner xaalis bu bari. mais ci lan nga koy dépenser. waaw dëgg la dafay desaat. waaw maanaam foofu li ngay mën a am fii tey booy fekk benn 300000 wala benn 400000 francs tey jii mun ci dund nit dina gagner presque yenn euro yi en Europe. mais train de vie bi. moo cher boo xam ne tey jii xaalis boobu ngay yéemu naan waa ji mi ngi koy fayeeku fële. mais boo deful nànk bii xëy di ndekk sax day ponce. waaw dëgg la. pour mën di dajale pour mën di ñëw di indi fii. dëgg la. loolu da des fois exemple bi mu dugal na fee la lépp baaxee fii la lépp bone comme ni ko Keyti doon waxee ci son boobu maa la diggoon bind. mais son boobu bu ko dégloon du wax lii. waaw parce que maanaam loolu nit warul nekk un nationaliste nekk quelqu'un boo xam ne patriote la. gëm réewam jàpp ni réewam fa la lépp bone feneen la lépp baaxee. loolu un patriote du ko wax. waaw dëgg la. parce que jamono yi man dama jàpp ne Sénégal seetlu baax ñi fi ëpp ay milliards tekk fi dara. man dama seetlu nit ñi ëpp ci ñoom. fii leen ko liggéeyee. dëgg la fii leen ko defee ji nga exemple beneen exemple bi mu lay jox mooy patron bi Youssou Ndour. waaw Youssou Ndour am na benn jamono waykatu Sénégal yëpp doonoo daw dem bitim réew moom mu toog ci Sénégal. ndeysaan lu mu am fii la ko amee. lu mu am. fii la ko amee daan na jug nag di uti xoolal mais lu mu am fii la ko amee. li mu am fii la ko def kon exemple Youssou Ndour rek exemple la ci ni. nit mun a juddee ci réew mi màggee ci réew mi tekkee ci réew mi. macha allah. kon loolu day weddi kàddu yu Modou Fall. léegi saaga yi nag mi ngi saaga léegi de. non man saaga sax du ma ci dikkaat bu baax. mais daal bu ma ko doon digal xam lu ma koy digal. waxtaanu bopp koñ. waaw bokkul ak toog ci télé di wax. waaw télé di wax am loo xam ne waxtaanu waa mbedd mi la. léegi nag boo bëggee jël waxtaanu bopp koñ bi ñu doon waxtaanee suñu bopp koñ géejuwaay fu ñu daan wax bopp coor. nga bëgg indi ci télé bi da ngay ridicule. tabarkalla.
mais exemple bi mu joxe moom baaxul. tabarkalla mooy ku bëgg a tekki ne dem fële te man ma xam ñu bari ñoo xam ne tey ji namuñu waa Europe. ñoo xam ne lu waa Europe indi fii bu ñëwee ñu wecci leen ko dëgg la waaw macha allah jërëjëf Omar Bun Khattab Gueye Assane ma bàyyi la nga indi sa jàngat ci ñaari éléments yi ma la tegal jenn jëmm ji moo ni génn leen Sénégal jenn jëmm ji moo ne woon dellu si leen wala boog fële dara néewu fa ma bàyyi la nga indi sa jàngat ma nga ca internet bay saaga nag. waaw ma nga tëjee ko tijji. xanaa rafetlu taxawaayam. waaw. ak it rafetlu li nga xam ne mi ngi koy wane ci état bu Sénégal ci doxalin woo xamante ni mooy état bi fi nekkoon rek moo fi nekk ba léegi. ci état boo xam ne dina am détermination ci dara wax ko waaye du ko topp. gis nga bi ñuy ñëwee président Bassirou dem fee sa géej ga. fekk nit ñaa ngi dugg ci gaal gi dem di dee. président Bassirou dafa wax ne nañ alerté maam képp ku gisati kuy wax naan day tukki wala ko gis kuy xiirtal nit ñi mu dugg ci géej gi nañ ko wax. na yoon def liggéeyam. waaw kon nag bu ñu gisee tey jii mu toog mu ñuy xiirtal ñu dugg ci géej gi. dem dee wax dëgg yàlla yoon ni tekk kon dañuy jàpp ni nguur gi li mu mënoon li mu waroon def ko. ndax niñ daan wax jaay teggi leen natt yi jox seen doom yi ñu dem. jaay leen seen takkaay jox seen doom yi ñu dem. fi ñuy dem dugg ci géej gi dee. yoon ni tekk kon kay dañuy wane ni yoon wax dëgg yàlla ak gouvernement bi mën nañoo amee initiative mais mënuñu suñ mënoon tey jii kii dinañ ko woolu ni ko lan moo tax ngay xiirtal ndaw ñu dugg ñu dem. mu naan ci avion laa wax ak mu leer nii laa wax ak nii laa wax waaye xiirtal nañ leen xam leen réew mi waru leen fee toog. bu ngeen fi toogee du ngeen am dara soobu leen ci géej gi wala ngeen dem fenn fexee dem te ku dem da ngay dee. da ngay dégg ñu naan toog leen ci réew mii xaar ba am tukki gu légal nga doog a dem tukki wala toog leen ci réew mi mën ngeen fee tekkee mën ngeen fee defee lépp kon nag ku leen di xiirtal naan dem leen fii bu ngeen fi toogee du ngeen tekki ñuy dem di dugg ci géej gi dee. kooku da nga ci am responsabilité. kon nag li mu wax noonu man fii ak yoon waxu ko dara damay jàpp ne lu mu war a wax la rek mais man de ñimiwu moo ko wax moom. ñimiwu ko wala ñimiwu maa toog naan na jigéen ñi tegg seen natt yi jox seen doom yi ñu dem wala jaay leen seen takkaay jox seen doom yi ñu dem. mi ngi noonu yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo ngeen dégg nag kàddu yooyu nga xam te ni kii di Soy ak ki mbokk plateau bi ak Assane li ñu wax ci kàddu yooyu Oustaz Modou Fall wax muy kàddu yoo xam te ni nag yu moom xam naa man moom bett na ma wax dëgg yàlla ndax foogoon naa ne moom fi mu toll nii du waxati wax yu mel nii kàddu yu mel nii moom da koy jéem a jël rek lem ko toog ci waaw bu koy waxtaanee sax waxtaanee ko ni ko waa ji waxee ci seen grand place wala boog seen biir kër waaye warul toog ci écran bi di xirital ndaw ñi wala boog ñenn ci nit ñi ñu jóg ngir jéem a dugg bitim réew te jotagul wala boog te mënuñu ko mën nañoo jéem a def leneen ndax ñun am nañ ñu xam ne ma ne ko am naa ñoo xam ñoo xam te ni ña nga ca bitim réew waaye bu ñu soxlaa ñi nekk fii ci Sénégal ñoo leen koy fajal te ñooñu am nañ fay at yàgg nañ fa lool. am ñoo xam te nii dem nañ fa barki démoo jaay yàgg ñu fa at lañ fay amoon at ak nangam li ñu am fii ki toog fii amu ko loolu dogalu suñu borom la su ko defee nag dañ koy war a bàyyi xel bu baax a baax yàlla lu mu dogal fa mu am waaye nag lu jot tamit yomb waaw ku ne mën naa xëtt ngir dem waaye bu jotul mënoo dem su ko defee rek fii tamit bu ñu fi toogee suñu borom mën nañu suturaal ba li ñu bëgg ñu am ko fi wala bokk ñu am lu jege li ñu bëgg ndax ni sax xam naa ne du am lu mu bëgg ndax lu mu bëgg rek bu ko amee day bëggaat leneen waaw moom loolu moom jaam ñee mel noonu bu amee lii yaa ngi utaat leneen waaw que la gën a am xaalis jamono ji moo la gën a sonn ci coonaaki ci liggéey ki ci wuy appelé ki ndeysaan si ñàkk nelaw kon dara du doy su ko defee rek loo am doyloo ko rek day daal di tax suñu borom gën laa tegal tawféex ci li ci topp yàlla na yàlla defal ñu tawféex ñëpp rek ba li ñu namm fii suñu réew ñu am ko te nag kilifa yi jàppale nag ñi fi nekk tamit rek di ut projet te nekk ci yoon wi nga xam te ni nag ñi ngi ut ay projet di jóge ko daanu lépp rek ngir bëgg a liggéey fii ci seen réew ñu war leen encouragé jàppale leen ndax ñu dem ndax bala ngay xam ne métti na benn côté mooy ñu ko Oustaz waxee bu bëggee teg sa projet dem am ay këyit yooyu dem di uti bala nga koo am fii day mel ni kuy jéggi siraat waaw nee naa ko li waa ji doon wax naan booy dem ci bitim réew mel ni ku ñuy mbugal te deewugoo mais tamit fii tam Sénégal gii boo fi lijjanti ay këyit ngir sa entreprise wala nga am as boog loo xam ne da nga ko bëgg a jël investir ko taqale ci ngir sa entreprise jóg nga xam ne jariñu Sénégal dong lay doon après da nga sonn loolu sonn goo xam te ni da ngay dem sax ba moytu da nga découragé wu daal di toog ndax doy na waar waaw dañ koy dugal ci biir wax ji rek di xam ne métti na waaye nag ku muñ da nga mas a muñ yàlla defal ñëpp ñu am tawféex seen émission taxaw seetlu tey loolu lañ indi woon tey rek bàyyi leen yéen ngeen nekk seen ay commentaire wax naka ngeen ko gisee Oustaz Modou Fall ci kàddu yi mu jël ba nga doon ba tey Café Touba cant gi moo leen koy baaxee saa su nekk rek ci BNTV Sénégal muy Café Touba cant gi première qualité Café Touba ngeen mën a woote mooy pour ngir am ci café gi ngeen woote ci 77 234 55 52
77 234 55 52 wala ngeen woote ci 77 181 22 93 77 181 22 93 su ko defee rek di ngeen am ci Café Touba cant gi ñoom ñoo ñuy gunge saa su nekk rek ci BNTV Sénégal rawatina ci seen émission taxaw seetlu kon nag di leen jaajëfal di leen joxaat daje ci beneen émission taxaw seetlu ci BNTV Sénégal jërë ngeen jëf.